fàq. waaw loo ko def ba mu fàq. defuma ko dara. kañ nga ko takk. 2013. noo ko takkee. waaw dama ko takk sama yaay may ma ko. est-ce que bëggoon na la. waaw au départ bëggoon na waaw. ci début bi. waaw. bëggoon na la. bëggoon na waaw. waaw lu waral ba ñu dem ba ci biir mu dem. waaw léegi bu nga takkee dama ko ñëwoon Dakar. waaw léegi bu ma ko yóbboo dëkk pour sëy nag mu ne moom mu ne fii ma koy fayal muy njàng. waaw fu mu daan jànge. IPC mooy. IPG bi nekk fii waa Sacré-Cœur. Sacré-Cœur. wala doon jànge comme lan dafa am bac. amul bac de. dafa xëy na kër yaayam la tàggu. alxuraan la doon jàng wala lii ay téere alxuraan la. waaw doon def day jàng arabe di jàng français di jàng togg lépp la nga doon jàngal daal. formation waaw la nga doon defal. IPG école bu nekk boori IPG. IPC ci ginnaawam. waaw. waaw. waaw benn école bu nekk boori IPG. foofu dañ fa daan jàng. lu bëree bëri togg. ak alxuraan. peinture dessin ñaw téer lépp la doon jàng. mooy centre Liberté 4 bi la. Liberté 4 centre Liberté 4 waaw. foofu la daan jàng. foofu la daan jàngee. waaw moom nu mu tudd. ñu tudd Ndeye Aram Fall. ñu ko xam ci Ndeye Kébé. waaw ñaata at la def Ndakaaru. 3 ans. waaw. waaw. léegi après. après bi mu demee mu nekk kër ga mu tàggoo ne dafa bëgg ñu may ko baat léegi yaayam ne ko mu ne day dem ci yaayam tàggoo après léegi mu xëy si rek daal di jël ay wërisam yëpp daal di ñëw ne kër yaayam la tàggoo mais Dakar la ñëw bi mu ñëwee Dakar mu wàcce bagage ci Liberté 4 mu wàcce bagage ci Liberté 4 élèves yi di ko seetli après léegi ñu ne ñu léegi moom Médina la dem mais boobu ba léegi gisuñu ko ñii naan gis nañ ko Pikine ñii naan gis nañ ko Faa te instant yi papa yi jiileem gaañu na boobu ba léegi ñu ngi koy muuru kenn gisu ko. ana papaam. papaam gaañu na. papa yi jiiteem. gaañu na yaayam instant daa nekk amuuru yaayam day muuru fu mu toll nii. waaw yaayam instant mi ngi doon jooy guddeeg bëccëg pour gis doomam. mais ba mu déparé dëkk ba yenn bagage ya. fan la dem. kii Liberté 4. fa la wàcc kër kan. fa la wàcc kër benn xaritam. waaw. waaw. dem ngeen ca xarit. dem nañ ca xarit ba xarit bi nañu dafa xëy indi taxi jëlaat bagage yi ne Médina la jëm mais xamuñu fu mu nekk ci Médina. loolu kañ la. avant koor gi. avant koor gi ba léegi. waaw ba léegi. ba est-ce que annoncé ngeen ko ci rajo yeeg. annoncé nga fenn ñu ngi koy doog annoncé c'est la première fois. am yaakaar ci yow moo tax ñu ñëw ci yow. parce que tey yaayam nelu. ba léegi déggu leen ko fenn. dégguñu ko fenn am ay mbokkam ñu ne gis nañ ko Pikine waa dëkk ba ñu ne gis nañ ko Pikine waaye dañuy jàpp ba léegi comme Dakar la nekkoon mi ngi ci sëy bi ñu ko xam Ndeye Kébé Ndeye Aram Fall Ndeye Kébé. waaw moom daa dem ba nobatu la wala lu xew. wala daa dem ba miin Ndakaaru gis leneen. waaw xam naa daa dem miin Dakar. ah daa dem miin Dakar rek. waaw ak xarit yi ñu àndal ak yooyu parce que moom daan jokkoo xale yi ba sabak parce que bi muy dem dina woon day àggale 4 ans parce que école bi boo defee 4 ans da nga am diplôme am liggéey moom mu defa 3 ans et demi. après ci la yaa ko doon fayal. maa ko doon fayal waaw. waaw. après yow daal dëkk bëgg ko jëlee mu ñëw Ndakaaru miin Ndakaaru. ma delloo ko dëkk mu ñëwaat Ndakaaru ak boppam mais instant yii li gën a am fulla daal ak fayda mooy pour yaayam gis ko. waaw léegi dafa am ñu mu daan jokkoo fan nga naan Facebook. ci WhatsApp bi ay xaritam ak yooyu. da nga yaakaar ñoo ko détourné. waaw loolu laa yaakaar man. ñoo ko dugal ko ci leneen. waaw dugal ko ci leneen loolu laa yaakaar. est-ce que doon nga sentir que ni ñu ngi koy détourné moment yi ngeen di nekk doon nga sentir ni. ma jëlee woon dëkk ba moo nekk nii. ma avant muy dem. waaw doon nga toog di gis ay signes. mi ngi doon changé moom. parce que daan toog mu jaag mu naan femme d'affaires laa bëgg a nekk ak du ma nekk femme de ménage maa bëgg a dem liggéey dimbali sama yaay. waaw gis naa ko muy def ay WhatsApp aayoon naa ko Facebook bi aayoon naa ko mais comme ñun yàlla def na dañuy ne ci àll bi di liggéey mun ñu chaque jour ñu ne ci su ma xëyee liggéey daal lay nekk ci maire bi ma dëkkal moo naan man sa soxna si def na nangam mais man su ma ñëwee du ma gis ci moom quoi mais su ma demee nag ginnaaw su ma ñëwee maire bi dana ma nettali quoi ànd naag xaritam daal di ñëw dem naa ba ci ñëw sax Médina daan nañ am kër gu ñu daan nekk Médina dafa yendu ji parce que man su ma xëyee 6 heures du matin laay génn bu ma duggaatee sama kër 9 heures la. waaw ma daan dem bu jàngiwul day ànd ak xaritam yi dem di yenn ci kër xaritam yi loolu moom wax nañ moom. daal bëggul toog dëkk ba daal. toog dëkk ba moom daal toog dëkk ba moo ko neexatul. moom dafa ñëw ba miin Dakar am miin na Dakar la daal. waaw miin na Dakar. waaw kon dafa ñëw ba miin Dakar daal indi lay problème. waaw dafa ñëw miin Dakar am problème yi nag li ci gën a am importance mooy yaayam parce que yaayam suñu ñaari yaay ñoo bokk ndey ak baay. yaay ñoo toppante boo gisee ñu koy gën a wër mooy mbokk gi quoi. waaw sama doom lay la maa ko war a dimbali maa ko war a yiir mais su ma gisoon ba yaayam gis ko xam ci li mu nekk sax ñun loolu lañ bëgg daal. d'accord nga ni nu mu tudd.